asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mooy kàddu yi ni jiite suñu kàddu mooy di tuubal suñu borom tabaaraka wa taala di tuubal tax nu bind tuubal suñu doo seerwaat ci baatu ndigal ba nga xam ne daa jógoon ba na fi te suñu dégg des nag ñun ndax nu yaakaar ni kii wax ak noonu daa waxoon juróom-ñetti waxtu ba fukki waxtu ci guddi ndekk juróom-ñetti waxtu ba fukki waxtu ci suba rek la loolu ñaari waxtu la sekkati ko ñaari waxtu lim daan doon ñaari fan ba ak benn fan te wax ko juróom-ñetti waxtu ba juróom-ñaari waxtu ba fukki waxtu nag moo tax ma yaakaar sax man fukki waxtu ci guddi la waaye man nooy tuubal yàlla dina tuubal nag mboolem ku dégg ku sa nopp déggoon suñu kàddu gi rek gaa mun tuubalee sëñ ba nooy tuubal yow te xam ne li ko sëñ bëggee mooy juróom-ñetti waxtu rek ci suba mooy 8 heures ba 10 heures ci suba loolu nag si kasi kon tur yàlla ñaari waxtu rek lay doon kon ñaari waxtu xanaa kon ñi fab xasee dañ soog ci tàmbalee nag ñoom waaye noonu ko mën a waxee rek waaye no ku jot kàddu yi nañ dimbalaan li la waxoon rek na woo kam ko joxoon ni ko rek kàddu yi kat du yooyee mooy yi nag ñu tuub baax te jégul te ñaan ngeen jégal nu déglu métti na dégg métti na kon nag dégg kàddu suñu bana fi nañ ko waxe woon du noonu noonu tuubal yàlla den tuubal rek ñu tuubal sëñ bi den tuubal kon daal ajjuma la waaye nag juróom-ñetti waxtu ci suba la ba fukki waxtu ci suba rek muy ñaari waxtu rek ñaari waxtu yi rek la bëgg ñu tudd ko yàlla kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel rek ak jàppande la ci leen suñu tudd yàlla ren ba den te ndigal ci sëñ bi tamit lam ndigal a gën ci noonu kon soo seen saa rek doy nañu loolu ren ba den doy nañu yaa ñaari waxtu la wax na kon nan jotiwaat kàddu yi rek man ko jotiwaat ñuy waxoon ñëpp te den tuubal nag dégg nga xam ne dégg ngeen loo xam ne digalul ma ko maa ngi tuubal yàlla den tuubal